naa dafa am benn information bu ne man dama ko yëg personnellement et je voulais interpeller Salma directement. Salma dafay jot ay menaces yu grave. waaw dégg naa ko. yow tamit dégg nga ko. dégg na ma c'est des insultes. c'est des menaces de mort. yu bon sax. c'est des menaces de mort et elle arrête pas di ko jot. daana ko jot jamono yee muy gën a métti mais nee na da ko téyaloon boppam mais après dafa dem ba mujj si exagéré. elle a quand même tenu à porter plainte et tout. def lépp mais affaire bi dafa xaw a yéex à son niveau te ñun aussi amuñu lu dul fii ñuy liggéeyee pour wax fi si nga xam ne moo di ay actualité mais information ba ma sa dañ koy wax pour que ñëpp déggal ko seen bopp donc tungu ne teew aussi ñuy nataal moom mooy xëy na dund loolu peut-être dañ koy jox kàddu rek mu wax très rapidement situation bi ni mu demee. Salma bëgg nañ xam exactement qu'est-ce qui se passe. Au fait man j'ai pas compris parce que ça fait plus d'une semaine dama jékki-jékki rek message yi di tawandoo en fait. dafa mel ni benn code bu ñu joxante à partir de 20h jàpp 2h du matin Aïcha sama téléphone amatuma ci woon accès ndax ay message yuy taw te bu fekkonte ni ay saaga la sax tàmb naa ko parce que nag ci régime bu Macky Sall bi amul lu ñu dundul. ci menace ci intimidation ci lu ne. mais ñu ne comme réew mi réewum injustice la. réew moo xamante ne nag du réewum yoon naa ko noppiwaale rek te muñaale ko mais là ça devient grave. parce que c'est des énergumènes yoo xamante ni ils t'envoient des messages pour te dire maa ngi lay topp xam naa fi nga jaar. parfois kenn ki sax dina la ne jaar nga fii tey te effectivement boo toogee di nga xam ne jaar nga fii. kon ça veut dire que c'est pas des lool. du ay faux du ay caaxaan. donc man je suis allée à la section de recherche la semaine dernière déposer plainte. parce que nag saaga yi sax ñaaw na ndax nit koo xamante ne da nga fonk sa waajur lool ñu jàpp ko am ay kàddu yu doy waar yoo xamante ni dañ la koy teg day métti ci xol. mais bu fekkoon dafa yem ci saaga yi rek sax nga ne xëy na saaga wala wax ju bon. takkul jëmul demul fa mu jóge ki ko wax la fa la cosaanoo xam na ko olof di waxee en tout cas. mais suñu demee nag ba dama lay menacer di la retracer di la wax que tey jaar nga fii jaar nga fee man j'ai trouvé nécessaire dem ba section de recherche porter plainte mais yëf yi dafa xaw a yéex parce que yamatuñu ci ay messages mais dañ may woo tout le temps et j'ai voulu porter plainte et que justice soit faite parce que nag dafa am loo xamante ne mënta nekk ci mim réew mënuñu toog 12 ans durant di dund benn terreur di dund benn injustice benn intimidation menace yoo xamante ne dañ ko doon dund ba tey ñu ne rupture am na yooyu di continuer ça ne doit pas continuer def naa plainte bi mais moi je trouve que dafa yéex depuis la semaine dernière laa def plainte bi moi je tiens à ce que ñu identifier ma ñooñu ñan lan lañ jublu ci message yooyu nga xamante ni ñu ngi ma koy menacer waaye nag bu fekkente ni dañoo jublu ci ma noppi ndax nañ seen bopp Aïcha man mii ndax nañu seen bopp ñaata yoon dañ ma ne dinañ la tëj ci régime Macky Sall est-ce que tax na ma noppi déedéet ci laa gën a mën a wax saa yi su ma gisee lu ma mën a wax dama koy wax ils ne font pas peur du tout mais dañoo nekk ci réew moo xamante ne justice populaire waru fee am boo amee lu la métti dangaa war a dem ci yoon porter plainte et j'ai fait ça et j'espère que yëf yi dina am suite j'avais décidé de ne pas en parler parce que jàppoon naa ni bu ma porter plainte yëf yi dina am suite mais dafa commencé yàgg en fait et nit ñi nga xamante ne dañ la doon menacer yamatuñu ci dinañu la gis dinañu la topp mais finalement dañ lay wax yow sa itinéraire ça veut dire que li ñuy wax noonu am na en fait ñu ngi lay topp te nag ay doomu jàmbur lañu nag te mais ay audio yoo xam ne man xalaat c'est-à-dire bu doon lu nit mën a dégg sax mën naa ko teg ci waaw man dama la ko yónnee ba pare sax après déglu ma yeggali parce que yeggali parce que man du ma déglu lu ñaaw man du ma déglu lu dafa ñaaw wax lu ñaaw et j'en suis sûre que waa Benno bokk ban jaaxle la c'est quoi le problème mais toog leen seen ban jaaxle ngeen dund ko foofu gouverner ngeen perte ngeen c'est quoi le souci lan mooy problème bi est-ce que c'est à nous ñun lañu war a joxeñ baaraamu tuuma wala askan bi nga xamante ne ñoom ñoo jug yàbbi leen wàccu leen ndax lan seen bilan bu catastrophique c'est pas de notre faute wala boog nañ mu ñaale en tout cas c'est un peu compliqué alors doyen da ngay toogee nit sa monsieur oublié baal ma rek Cheikh Tidiane Gomis waaw baal ma rek voilà dama jaawale vendredi passé Salma moo newul woon donc c'est Seydina qui a assuré alors ñu ngi tamit ci mbir bu am solo Seydina Omar Ba il faudrait vraiment ñu taxaw ci bu baax a baax parce que tamit quoi qu'on puisse dire également ñun dañuy fay ñuy liggéey te kenn saxaluñu dara
kenn joxuñu dara lekkuñu xaalisu kenn lu dul suñu xaalisu salaire donc bu demee aussi ba li ngay wax nga jàpp na yow en âme et conscience dëgg la ci jamono jooju la sa vie di nekk en danger après xamatuñu fan lañ jëm bu njëkkaan Salma wax na ko on avait peut-être peur d'aller sax porter plainte parce que da nga naan boo porter plainte impunité moo fi amoon du mujj fenn lañ lay wax parce que voilà amoon na fi benn gang boo xam ne il se disait que dafa am ñu leen protéger donc pour dem justice du woon problème mais comme léegi gis nañu changement am na bu ñu quand même déposer lu mel ni plainte ay menaces de mort ak ay insultes yu graves yoo xam ne ku ñu ko déglu war nga mën a réagir war nañ cee mën a jóg nag automatiquement identifier ces personnes là te Salma l'a bien dit du ragal mais nag aar sa bakkan la te du ragal te fi ñu daan waxee foofu la ñuy waxee ba tey Salma depuis une semaine mu ngi jot loolu de terewul mu ngi li muy doon wax mu ngi koy wax donc constance boobu noonu duñ ci jóg de li ñu war a wax dañ koy wax parce que dañoo tànn liggéey bi bëgg ko d'abord par amour amul lenn luñ ci duggal xaalis duggal luñ ci métier bi tax bu doon xaalis duñu fi toog. Aïcha ma leeralal la foofu ci régime Macky Sall amul benn proposition bu ñu jotul. wallaahi waaye gëm suñu bopp. xam li ñu bëgg. bëgg a waxal askan bi. waaye am waajur woo xamante ne bu gëm maanaam dignité ak gëm-gëm. ndax saa yi soo jotee proposition ñëw wax ko danaan la mukk ci àddina. li ma la jàngal principe bi ma la jàngal ak bi la sa baay yaree doxee ci. bu doon alal moo ñu ñor. loolu kon génn nañ ci lii. dem ci loolu. donc ñun on a tenu tête à ce régime. du ma ne tenir tête à ce régime mais def nañu suñu liggéey en tout cas ci suñu akulaay taala. c'est pas maintenant qu'on va changer. bu ñu yaakaaree ni dañuy menacer moo tax ñuy bàyyi. ndax nañu seen bopp seen ban bokk bay bennoo bokk ban jaaxle boobu dinañ fa yàgg. dinañ fa yàgg de. en tout cas ñu muñ parce que diñu war a dégg dinañ ko dégg ñun toogaluñ fi régime bi toogaluñ fi opposition bi. c'est ça waaye suñu xalaat la ñuy wax ci liñ ko gisee. ci suñu akulaay taala wallaahi te kenn musul ñëw yëkkati benn kàddu nañ lañu ko wax. Cheikh Tidiane Gomis bonjour maa ngi lay nuyu xam naa wax ji faa nga wax ci parce que ça nous interpelle tous ça nous interpelle tous. xam nga lan la xam nga ñun. yàlla dafa def ne dañoo am liggéey boo xam ne liggéey pour ñu wax dëgg la waxal askan wi Walfadjri ànd ci loolu moom askan wi la fi nekkal nekkalu fi kii nekkalu fi kële gis nga ab lâche mooy def ay menaces de mort te kenn du la gis boo ñemeñee da nga ñëw ba ci nit ki nga ñëw nga jàkkaarloog moom wax mais di làqatu di ay envoyé ay audio ki ay yëf yu ñàkk fayda yoo xam ne da ngay jaaxle man musuma dégg man façon saaga yi musuma ko dégg Cheikh Tidiane musuma ko dégg doo dégg gis nga mooy ñi may waxal mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy làqatu di envoyé ay audio te di ñu wane ne man la ni da ngay ñeme ñëwal nga taxaw ak nit ki bisaane ko man la yow lii ak lii te et puis kenn saagu fi kenn Salma saagu dafa wax xalaatam. yow indi sa xalaat. jeex na. yow indi sa xalaat nag ne ko wax nga lii man nii laa gisee. mu jeex loolu mooy démocratie. démocratie du ay saaga de ñoom doole kaasi lañ bëgg a def. dégg nga ba di laxatu di def yëfu ñàkk fayda yooyu yëf yoo xam ne ñi leen di yónni sax man dinaa toog ni damay yónni pour ma dem di saaga ni ma punkal bu toll ni kii bi sax taxaw noonu di leen xaaral ne man ma dem wéy xoolal am yoo nga dem saaga diw am defal nii c'est du tappale moo am fii. plainte bi daal ñu ngi xaar mu am suite loolu kese lañ ci bëgg. loolu kese lañ ci bëgg en tout cas. par rapport ak plainte boobu sax laa doon wax parce que en plus que actuellement nii dafa leer pour que vraiment ñu mën a interpeller ñi nga xam ne ñoo saaga yi. parce que bu fekkente nit ki da nga relever numéro téléphone am pour nga tracer ko dafa doon lu yomb. te gis nañ effectivement comme ni mu ko waxee moom ci plainte yi da cee boole ay numéro yoo xam ne effectivement nii dañ ko saaga yu bon man déglu naa audio yi. mais li ma jàpp mooy que nit ku baax nit ku sérieux du comporté woon nii. mais nag bu fekkente ne dañ def ba finalement menace de mort dafa am même bu fekkente ne liggéey yoon dafay yéex loolu lañ faral di wax mais nit ki bu menace de mort bu amee kooku war a yéex. mbir yi bu ma àggee ci brigade de recherche la ñu waroon tracer numéro yi xool ñi nga xam ne ñoo ko moom ñu interpeller leen ci nu ma gën a gaawee. parce que une semaine ak léegi lu nekk xajoon na ci diggante bi. lu nekk xajoon na ci diggante bi te boobu léegi jéemuñ ci dara. kon man li may xaar ci foofu lee maanaam mooy brigade de recherche def seen liggéey. jox nañ leen ay numéro nañu retracer numéro nañ tracer numéro yi. xool ñi nga xam ñoom ñoo ko moom mais ñu woo leen interpeller laaj leen lan moo waral seen motivation. te motivation aussi bu ñu yem kese comme quoi que ne ñoom ñoo saaga mais il faut aussi ñu luñutu pour jéem a xal ñan ñoo nekk seen ginnaaw comme ni ko Cheikh waxee parce que y a des gens yoo xam ni dañ leen di jox aussi pour ñuy saaga. dañ leen jox uniquement pour ñuy saaga dañ leen di fay pour que ñuy saaga alors que nit ku baax nit ku responsable doon nangu wax dëgg yàlla ay nit di la saagal parce que damay faral di wax benn affaire dama ne man ñàkk fay da weesuwul yow ba fi pouvoir bi nekkee
yow yaa am yow yaa gérer ay direction yow yaa nekk ministre yow yaa nekk député man la ma doon am ci yow moo nekkoon des fois nga jékki-jékki boo ma leen xaaral ma weef la benn affaire tabaski jot nga am loo ma weef tey jii nga dem pouvoir boobu la amatoo ko tey jii ngay wëlwati ko man may porter sa combat pour lan ñàkk fay di weesu ko kon l'essentiel dem dëkk bi dëkk justice la dëkk yoon la léegi li ñuy bàyyi mooy yoon def liggéeyam kon li ñuy xaar mooy que brigade de recherche activer seen créneau seen canaux yi comme ça su ko defee ñi nga xam ne ñoom ñoo génnee saaga yu bon yooyu la ñu mën leen identifier très rapidement incha allah vivement que mu am suite bu favorable alors doyen ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar waxtu chronique bi jot na tey c'est un plaisir en tout cas de vous retrouver noo def naka suba si yaa ngi si jàmm bu baax a baax alhamdulilah alors léegi